ko tàmbalee yor gaaw di ñaar fukk ak juróom-ñeent ci rakki gàmmu ci atum junni ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak juróom-benn di dem tasin Madiana Sadisa kër sëñ si Abdu dëppook yaay fan ci novembre ci atum ñaari junneeg ñaar fukk ak ñeent 2024 ci milaadiya. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayyidina muhammadin wa alihi wa sahbihi wa qadimihi wa ummati ajmain. kon ñu dellu si tey ci bindam ñaareel bi ci Muxtasar Sayxul Xaliil ñu ngi tàmbale woon démb ci bi mu tàmbalee moom tur yàlla sant yàlla xamle boppam loolu itam dañ ko fa ci liñ taamu ci taarif la dañu bëgg nit ki buy taarif moo xamle boppam ndax téere boo xam ne taarifuñ borom xamuñu borom ñaare da du wóor ci sukkandikoo ko xam gi ñu xam borom kiw taarif mooy moom nag xam wàcc waaye day tax day gën a jox gëdd xam-xam bi moo tax loolu ñu tàmbale ko xam-xam loolu mooy war a sëñ bi fu mu tàmbalee ne yaqulu abdullahi wa huwa ahmad wala yu mel noonu qaala faqirul nangam yooyu muy wax noonu loolu ko andi koy tàmbale dañu bëgg nga xam la sa bopp ñu xam la yow moo tax daa tàmbale nga xam la boppam teg ci sant yàlla teg ci tàmbale leeral téere bi ni mu ko tërale waxoon nañ jëmm nag waaye ab soññee la doon nag téere ma ta fonk la jëmmi xam-xam faq ci boppam rek moo am solo daa dis ne woon képp koo xam ne yàlla bëgg na ci moom lu baax da koy déggaloo diine man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. te it dañu wax ne saytaane benn nit kenn ku jaamu ko xam fiq moo koy gën a sonal junni jaamkat yàlla yoo xam ne ñoom xamuñu fiq da xam fiq ci xam-xam mat a sonne. donc suñu waxee woon ci ba mi tontu naar boobu doon laaj rek ni sant yàlla ñeel na yàlla mi nga xam ne moo def xam-xamu fiq ci jaamu yàlla mu mel ne xorom ci aw ñam maa ne mënta ñàkk téere bi nag di téere bu am solo bu ma tax fonk ma tey woo loolu ni ko waxoon daa xawut nag ngirum Maalik mi léegi da nga dégg ñoo xam ne nag dañ ciy faral a mel ne lu koy sikkal waaye li gën a bari rek seen ñàkk xam na ndax moom borom téere bi bismillah wa aleykum salaam démb rek leeral na ko téere bi ñu ngi koy taalifalu ko ñu jàngut ay jàngkat la koy taalifal ñoo xam ne ñoo sàkku ci moom mu dajaleel leen li nga xam ne day dëgër ba doyee sukkandikoo ci buñ la laajee nga fatwa ubbee ci ngirum Maalik kon téere bi ay jàngkatu ko tax a jóg ay jàngkat doon taalifal loolu da ciy feeñ kon ko saaliwu sorwut mën ngaa jàppale lii du xam-xam wala nangam beneen bi itam mooy ñu bari beneen wax ñu bari dañ ci juum mooy dangay gis ñuy jàppale ne xalil wala risaala yooyu daa jékki-jékki di wax ne xam tegu ko ci alxuraan wala hadis déedéet wala nga xam ne li mu indi lépp ci dalil yu wóor la nga dem ba yër téere yi jàngale ahadisul ahkam mais Naylu Awtaar boobu boo xool tàmbali bi daanaka day mel ne day nafaral xalil ba ci buntum njàpp yi fu mu toll fu ne rek da nga gis ñaar masala moo xam ne andi woon nañ ko fii ndax li ko def mooy fiq moom daanaka mën nga ne balaa ñëw hadis day ñëw alxuraan yëpp ba faqih bi doo ko def liggéeyam moo tax liggéeyu faqih bi moo gën a yaatu liggéeyu muhaddis bi moo tax ci wàllu jiite sax faqih bi day jiital ci muhaddis bi ndax ki am fiq hadis bi day wér ba noppi mu def ci liggéeyam ci léeg-léeg mën na ko mën a jël ngir yi lajjee mën na ko mën a jël ngir lii mën na koo jiital ci lee moo tax kon fiq moo gën a yaatu loolu moo tax kon buy teel si fiq bi wax mën na bañ a indi kii waaye wax am na sukkandukaay yu wóor yoo xam ne am na saraay xalil la saraay bare bare la mu ñu wax sax adilla yi la ñu indi masala bu ñu indi la fii la ko teg fee la ko teg waaye loolu day gën a guddal ci ku soxla woo mën na ko dem ci xool ko ci yenn saraay yi nga indi nañ ko kon démb daa leeraloon ne téere bi ni mu ko taalifee mooy def istilaax bi ngir bëgg kii jàngateel koo xam ba bu ko waxatee mu ne woon bu dee baatu fii mu dawoon la jubloo junj mu dawoon waxoon nañ ko sax noonu moo ko gën a leeral moo ko toppaat Ibnul Qaasim téere boobu solo si daal xaw naa doon mbokk téere yi gën a yitteel ci ngirum Maalik mi mu ne fii bu ko waxee wala ay alayha yi dem noonu moom la ci jublu nee na bu dee uwi la wala tu uwi la tak yooyu day la caa jubloo junj ñooy yoon saraama da wala wute ko di wuute te nañuy dégg masala yi léeg-léegi loolu lay jublu ci mu daw rek firéef na ko nii muy déggeef na ko nii am ñu ko dégg ne mu ne bu ne baat bi ixtiyaar rek lépp du caaju muy tànn ñaari laqami lay jublu waaye nag bu fekkee lu laqami waxal boppam la nga wax boppam la maa moo ko tànnal boppam wala mu jàppee ne mooy li gën a lëng maa mu jàpp ne mooy li gën a dëgër maa mu jàpp ne mooy li gën a siiw kon ba baatu fi'al bi lay indi ne ixtaara waaye bu indi baatu lismi ni ki alal muxtaar yu mel noonu kon day doon loo xam ne moom daam ñu wute moom mu ànd moom mu dëgëral ci benn bu dee mu waxoon itam ne bu ne tarjeex muy lëngal Ibnu Yunus la ci jublu junj
waaye noonu ni mu koy wax defee ci laqam yi da koy defee mooy fekkee loo xam ne moo ko lëngalal boppam baatu fi'al bi indi rajjaha wala rujjaha bu dee nag lisim ci la wala arjaha ak yooyu kon ñaara day doon loo xam ne Ibnu Yunus moo ko dëgëral ca wuute goo xam ne fekk na ko fi mu ne baatu zuhur itam muy feeñ Ibnu Rushd la ciy junji mu ne wastusihira yu mel noonu wala xalal azhar mu ne wastusihira mooy Ibnu Yunus jàppe na zahir wax joojee mooy wax ji nga xam ne moo gën a nur moo gën a yenn maanaam bu dee nag xalal azhar ak yooyu indi lisim ji ci la gën a siiw kon ci la gën a feeñ ci la gën a feeñ kon ñaari Ibnu Rushd day doon loo xam ne moom moo ko dëgëral ca wuute ya moom ci wuute ga fekk na benn ba mu ci ànd jàppee na moo gën a doon zahir bu baax maanaam moom du waxe boppam kon ñaare lisim bi la koy junjee wax xalal azhar mu ne woon bu dee xawlu itam baatu xaala ak lépp lu ci aju xawlu lépp lu ci génne ndeke xaala ak maquuleeg yooyu moom maasari la koy junjee bu dee xaala maasari yu nee na la jublu bu ne xalal maquule ca lañ wax ca lañ waxi maasari yu moom moo tax maa ngi daa ko firee noonu waaye bu dee xaala ak mu fi'al bi mooy lu mu waxal boppam bu dee lisim bi mooy lu mu dëgëral ca yax wax ya léegi da am na ci yenn sara yu wax nag ne li tax mu tànn baat yi ci ñett ñeenti ñi mooy ku ci ne baat bi nga ko junjee daa doon baat bu mu tàmm daam ñu ne laq bi daa tax moom baatu ixtiyaar ni ngi axtaar wala si axtaaru wala wal muxtaaru nangam bu dee Ibnu Rushd ñooñu daa tax moom baatu zuhur ni ki wa zahir wala azhar yu mel noonu bu dee Ibnu Yunus daa tax moom baatu tarjih wala arjah ak wala si urajjihu wala ko raajih ak yu mel noonu bu dee Maasari ñu ne wala si aquluhu wala yu mel noonu da ko tàmmoon am na ñu wax ne loo tax muy junj baat yooyu man woon na saa boo ma indee nag saa bu fekkee nag nee naa xilaaf muy ak wuute la may jublu mooy day doon wax joo xam ne ci mbir ngir mi borom xamee ci nekk dañoo wuute ci ne lan mooy mashhur bi mooy ñii ne bii mooy mashhur bi ñii ne lee mooy mashhur bi mu ne xilaaf kon ñaari wax yu siiwee moo tax loolu ñu koy firee moo ne saa boobu ne aqwaal ay wax xawlaay bi ñaari wax wala aqwaal ay wax wala boobu mu ne ñetteel wax ja wala ñeenteel wax ja saalu sax wala bi xool ni mu ko waxee ci biir mu ne boo waxee loolu kon nam ci jublu rek mooy dana masala boo xam ne dañ caa wuute te man gisuma dalil bu tax ma gën a dëgëral wax bii bàyyi bee tax ma wax rek indi wax yi pare loolu kon foofu nañ yemoon démb muy fi mu doon defee islam boobu loolu it lu am solo loo xam ne da koy tàmbalee mu gën a jàppale téer bi kon ñu ñëwee ci bindu tay bi bismillah ba nañ jàll bindu tay bi dañu fàtte te ne bu dee ab muriteem fonk téer bi moom daa gën a fetlu ko ci moom ndax téer bi sëñ bi fonkoon la lool sëñ ba sëñ bi mel daa xarit wax ne sëñ bi daanaka bokk na ci téer yi nga xam ne jàpp na da ko mokkaloon ndax neen daan yi tari ay bërëb yu wute di ko tarikat yi moo xam ne du ko xool boo xam ne ku mokkalul dara du ko mën a noonu tey saraay saral la ci yotoon la ci yoroon gis na bataaxal bu bindoon boo xam ne maa ngi wax am ko bi waxal naa ko ni ngeen góorgóor te liggéeyal yàlla ci fexe ba mu am saraat yi ndax moo dem saraay yi ma gis ci xalil yëpp moo ma ci gënal te nañ gis léegi-léegi bu tudd say xalil da koy tagg léeg-léeg journal da koy tudde mooy borom may yi moom daana say xalil te daa ko dàkkante abu boya mooy borom leer yi kon bismillah ñu jàll ci bindu tay bi mu ne waaw tabiru danaa xalam mooy danaa bàyyi xel min al mafahim ci mafhum ya mafhum sart faqat donc li mafahim yu bari la mafhumul laqab mafhumul zarf mafhum ak makaan ak mafhumul sarf makaan sarf zaman ak mafhumul adat ak mafhum sart mafhum mooy nga wax sa wax ji nga wax moom leer na lii waaye nañ ciy déggee te waxoo ko loolu mooy mafhum yàlla ne inna akramakum indallahi atqaakum ki ñi gën ci tedd fa yàlla fa yéen mooy ci gën a ragal yàlla lañ ciy déggee te waxoo ko mooy ñi gën a ñàkk a ragal yàlla ci yéen ñoo ñi gën a doye dafa yàlla kon loolu mooy mafhum moo tey ba waxee lii te wala ba bu addis ne buñ ne xubbu dunya ra'su kulli xati'a bëgg àddina mooy bopp mooy maanaam mooy cosaan bépp ñawteef luñ ciy déggee mooy xubbul aaxirati ra'su kulli xabi'a ni ko sëñ bi waxoon kon bëgg àllaaxira mooy cosaan te bépp ndaxañteef mooy lu nit kiy denc ko jëriñ loolu mooy mafhum mooy li nga wax nii wa xayru mafhumin huwal mantuq wa xayru mantuqin huwal mafhum daa joxoon noonu la ko waxoon mooy lu mantuq rek mooy mafhum kon mafhum bu ñu ko waxee rek mooy li ñuy dégg ci wax ji léegi daa may xeet am na li wax mafhumul adat bu yàlla ne na ngeen leen dóor faj doom samaanee jalda juróom-ñett fukki yar lu tax mu bàyyi li ko wax juróom-ñett fukki juróom fukki ñett mafhumul adat la kon dañ koy bàyyi xel bu ko yéesee du baax bu ko ëppee du baax yem ci dal tax wala ba dis ne na ngeen sàbbal yàlla nga jot fanweer ñett lu tax moo fanweer ñett kon mafhumul adat la dañ ciy dégg fanweer ñett yi la wax
kon boo ko defee loolu ci nga war a yem moo loolu mooy mafhumul xadat. mafhumul laqab mooy hadis bi ne fi sakatil fi ghanamil saa'ima saka nekk na jur gi boy asaka kon day mel ne mafhumul laqab mooy li tax muy wax jur gi boy mooy kon muy jur gi sàmm kon jur gi nga xam dañ koy yefal la maxluufa demee asaka waru cee war am nañu ko déggee noonu waaye bu dee masal moom Maalik foofu laqab ju faadiwuñ ko itibaaruñ ko mafhumul laqab mooy mel noonu. mafhumul sarf moom leer na sarf sama sot maka moo tey boo ne woon kenn ijlis amaamal masjid yi toogal ci kanamu jàkk ja lu tax kanamu jàkk jooju nga toog lu waxu ginnaaw kon boo ne ko woon tey zurni yawmal jumu'ati bis bu àjjuma wala sum yawmal isnayni na woor bis bu altine kon waxu talaata waxu benn altine nga wax kon loolu mooy mafhumul zarf bi sarf makaan bi. ak mafhumul sart nag mooy wax ci ni ñu sart alxuraan ba ne wa antum a'lawna yéenay kawe yéefar yi in kuntum mu'minin ci sartu bu fekkee gëm ngeen mën nañ ci dégg bu seen gëm dëggu du ngeen gañe du ngeen doon di kawe loolu mooy mafhumu sart xam nga ne mafaahim yi mu tudd nii yëpp mafhumu sart doo nga laa ci xalam mooy moom laa ci bàyyi xel saa boo waxee dara ba pare sart te cib sart naa nga xam ne wax joojee ma wax bu dee lu may saxal la bu sart ba nekkee moo tax ma di ko saxal bu dàqoo naa saxal du ma ko bu dee lu may dàq bu sart boobu bee ma wax am nekkee ci lay dàq bu sart boobu dañuy dàqatuma ko waaye yeneen mafaahim moom du ma ko bàyyi xel la ci gën a bari moom waaye bu ne nag in nangam ci sart nem nangam kon na nga xam ne àtte boobee da koo tënk ci sart boobee bu sart rek amee li mu wax mi ngi ko wax ba léegi bu sart amoon nag mën naa bañ a demee noonu kon teel na ma ko wax léegi kanam dana ko jàng ci léegi in nangam bu fekkee nem nangam kon bu saa bu ne nangam daal in nangam te sart nem nangam rek na nga xam ne wax joojee moo ko sart bi ñoo ànd bu dee lu muy saxal balaa sax day fekk sart bi nekk fi bu sart bi dàqoo rek mu dàqu bu dee li muy dàq ga di aj ci sart bi mu wax mu fekkee lee amut bu loolu amee kon dàqatu ko kon na nga bàyyi xel loolu mais mafaahim yëpp nag mafhumu sart la ci bàyyi xel ko wax ne fu mu ko indi rek ñaari xamal ne bàyyi na ko xel waaye yeneen mafaahim yi nag moom léegi nag mën na ko bañ bàyyi xel dégg nga waaleykum salaam mu ne wasiru danaa junjee bi soxa ci soxa bi fir wëraleef na aw istuxsina wala ustuxsina mi fi rafet loof na ilaa anna sayxan lim ci nag ab sëriñ xayra lazina budul ña nga xam ne xaddoontuum jiital naa leen ci laxameeg maasari yoog ibnu rusd ak ka ci des ibnu yunus saxaxa wéral na xaasaali aw istadharahu wala ma jàppe ko zahir ne saa bu ma ne wa soxixa wéraleef na wax jooju wala wa soxsina rafet loof na loolu na nga xam ne la ma jublu mooy ku mel ibnu abdusalaam wala alqaabisi wala ñooñu wala ñeen ñi ñu bokkut ak ñi ma tudd moo wéral wax jooju moo ko wéral wala boog moo ko rafet lool wala moo ko jàppee kii zahir dégg nga ndax bu dañee moom wax ne utal nañ seen kii ba noppi moo ne si muy defoon masaali rek bu mu nee xaada xasaali la bu mu nee nangam la wa bi taraddud daa juñee ci baar taraddud de taraddud mutaaxirin jëm ci déng taraddud mooy déng de taraddud mutaaxirin jëm ci déng way mujj ya fi naqal ci toxal ga jële ci njëkk ña aw li xadimi nafsil mutaqaddimina wala ngir ñàkk a yaxaluk wala jëm ci ñàkk a yaxaluk way jiitu ña ne taraddud li tax ma ko indi déng ak déng ngi ci wax jooju day fi taraddud ak déng nekk na ci loolu bu ma ko waxee neen lam cay jublu mooy ñaar yi lay doon benn mutaaxiruun yi mooy tax mu ne tabaqatu amina bi sayd jëm suuf waaye daa am ne mutaqaddimin mutaaxir li mu jublu fii rek mooy ñu mujj ñëpp rek ba ci lu ko ñu mujj ñëpp rek tàmbale mu jëm suuf léegi bu ne taraddud léegi ñoom ci bopp ñu mujj ñi ñooy wax ci masala moom ba nag wute ca wute ga la koy waral léegi nag mooy ñi dañoo toxal ci njëkk ña daa am kenn koo xam ne da caa wax ñu toxal la ci waxam jooju wute ña nag mel ni ci misaal mu wax ku njëkk wax ñaari wax mel ni Maalik yooyu wala Ibnu Xaasim ñuy toxal Ibnu Xaasim nee na lii ci buntu bi am ñu toxalaat ne waxaat na fee ne lee te ñaari wax yu wutante kon taraddud lañ ci wax wala boobu moom kooke ca boppam jenn wax la wax naam waaye ñu mujj ñi waxee ne boobee ñoo wuute ñu ko déggee ñii dégg ko nii ñii dégg ko nee loolu itam moo indi kii bi moo indi taraddud gi dégg te taraddud mutaaxirin nga fi naqli ci fi naqli xane mutaqaddimin naqlu ko ñaar mën na ko waral benn kenn ci mutaqaddimin mu ñu jiitu ñoo ñu toxal jële ci moom mel ni Ibnu Xaasim ak ñooñu wala Maalik mën naa moom ci wax mu wax ñaari wax yu bokkul léegi ci isaala ba nga cee jaar dégg mën na ci bay ak ci asaka Maalik li mu ci wax ci wàllu xeeti sa bi mu ne fii ay xeet lañ fii doy xeet comme yu mel noonu nga ne ko day wax fii lee wax fii lii ñu mujj ne buñ toxalee nag ginnaaw ki ñu toxalee muy Maalik wala Ibnu Xaasim ñaari wax lañ toxale ci moom ñu mujj ñi toxale ci moom ñaari wax kon dañ cee wute bu ci loolu amee mën naa moo waral mën a taraddud ndax ñu mujj ñii dañ cee toxal ne lii la ñii toxal ci ne laa la
léegi-léegi itam taraddud lu koy indi muy ñu mujj ñi seen wuute toxal gi ñu toxal wuute wuñ ci ki ñu toxal moom jenn wax la wax moom waaye wax jooju ñu mujj ñi dañoo wuute ñu ko déggee ñii dañ ko déggee nii ñii dégg ko nee kon loolu dana indi taraddud gi boobu mooy li taraddud mutaaxir fi naqli aw li ahad min as mutaqaddimin mooy taraddud léeg-léeg nga wax ko te dama ci jublu mooy ñu njëkk ña dañ caa waxul dara ñu mujj ñi nag wuute ci ñoom xam nga jublu dañ ca toog ñu mujj ñi dañoo ci wax waaye ñu njëkk ñoom yeexaluñ ci waxuñ ci woon ñu mujj ñee ci wax waaye wuute ca dégg nga wabi law danaa junjee ci baatu law bi firi ak doonte nangam ilaa xilaafin jëm ci wuute masabin bi ko jóg ngir nee na bu dee baatu law bu ma ko waxee la ma ci jublu mooy nga bëgg nga xam ci ne ba masala moom mooy wax am na ak wuute gu nekk ci biiru ngir mi goo xam ne xaw naa dëgër moo tax ma koy bàyyi xel ne mais mel na ci misaal bi mu naa wax naan lu mel ne xorom wala suuf boo ko jëloon def ko ci ndox du yàqu ndox ma ak doonte yaa tay def ka daal wala xas ak doonte ci jublu la kon wala xas googu da nga ci doonte ci jublu googu nga wax ne kii daa jublu nga bàyyi xel ne kon am na ci biir ngir bi ñu ne boo ko defee te yaa jublu ko cee def kat bu ko soppee dana yàqu ndox ma wóote googu la jubloo juñ moo tax ma ne wala xasdan ak doonte sax ci jublu la du yàqu ndox ma waxee loolu kon da ciy déggee ne am na ci biir ngir mi ñu wax ne boo ko jubloo def ko ci rek moom dana ko yàq moo tax mu ne moom law li ma ci jublu rek mooy fu ma ko indi walaw nangam fu ma ko ak doonte jublu la wala ak doonte nangam la bu waxee nangam bu waxee fàtte ne lii boo ko defee itam du ci yàq dara ak doonte nangam la walaw nangam nee na fu li ma ci jublu mooy nga xam ne am na ñu wax safaan bi ci biir ngir mi tey it mu doon wax ju dëgër bu dul wax ju dëgër moom du ko bàyyi xel mu ne wallaahi yàlla doon asalullah ñaan an yan faax mu jëriñ bii ci moom man képp koo xam ne katabahu bind na ko moom téere bii aw xaraahu wala mu jàng ko ngir fexe koo dégg wala bëgg koo mokkal aw xasale wala mu amal ko ci fexe bañ muul ko wala fexe bañ tasaare ko wala yooloo ko wala mel noonu aw saxawar bu dox fi say in ci dara minhu ci moom wala mu fexe ba def dara ci benn ci yooyu jàngale ko fexe ñu jàng ko bind ko fexe ñu bind ko mool ko fexe ñu mool ko muy dem wallahu yàlla yaxsuna danañu musal mu yàlla nu musal mazala ci rëcc wa yafiqana te danañu tawfiqal mu yàlla nu tawfiqal fil xawli jëf wala xamale ak fil xawli ci wax ji wala xamale ak jëf tawfiq mooy yàlla bindal la kàttan goo mën a bu ko mën toppee bu dee wax nga mën a wax la mu bëgg bu dee jëf nga mën a jëf la mu bëgg dama du ñaan la su ma tasiru topp maa ngi dogal ngant ni maa ngi jéggalu li tawil albaab yi ñeen waroon xel ya mën a taqsir ci kàttan lu ko alwaaqix bi nga aji tàbbi wala nga mën a tàbbi fii haazal kitaab ci téere bii mais bu loolu jàllee maa ngi jéggalu borom xam-xam yi nga xam ne waroon xel lañ te dégg fiq lool ci xeeti gàttanlu gi nga xam ne xëy na moom ci téere bii wala ba mën na ci am ndax doomu aadama yàlla ko bind ak gàttanlu mooy nga bàyyi loo xam ne mën nga koo def wala nga defa dara noo xam ne ni nga ko defee mën nga koo defee nu gën noonu wasalu maa ngi ñaan yàlla nag bi lisaane tadarruhi ci làmmiñu toroxlu wal xusun ak ragal yàlla waaye daanaka benn lañ rek li ñu xatfu taraduf la muy ataf ñaari baat yoo xam ne seen maanaay benn la seen yax yewute rek wala nga xatfu tafsir wa xitaabi tadalluli ak ci wàqantew mokklu wala xusuuxe wala xuduuxe ak nooy lu muy toroxlu wala xuduuxe ak toroxlu maa ngi ñaan yàlla di ko jaare ci làmmiñu toroxloog ragal ko ak mokklu ci kanamam ak sippe sama daraja ak toroxal sama bopp ci kanamam maa ngi ñaan yàlla mu def am yoon sara ba defi xool téere bii baaxi nar daa ji ba tub gërëm ku ko xool xolam sedd ci mu bëgg ci xam ne ko doon góor la bëgg a defar la wasaale ak njub te ko xool jublu li ma def mu gis ne lu jublu lu jaar yoon la maa ngi ñaan yàlla ma def loolu waaye nag xamaa kaana lu nekk muy lu am ci téere bi mu naq ci ak wàññeen muy lu yées ak matadi kam ma loo nañ ko mottali ñoom ñi ko xool neen nag jox naa ndigal ci képp koo xam ne jàngal ba ci téere bi loo xam ne lii daa am lu ma ci andi wut loo xam ne waroon na cee ñëw bokk ci loolu mën na ko cee andi ba bañ xataay ne lépp lu ci nekk ci lépp lu ci am ci njuumte aslahu nañ ko yiwanal ñu mën koo yiwanal defaraat ko waaye nag sart ba mooy doo jëmmi téere bi moom mbind mi doo ko xoos di ci dara ci wet gi ngay bind ne lii de xëy na rëccu xalima la wala lii bu xawoon nii mooy gën wala lii mu mujj bu ko njëkkoon mooy gën wala lii mu njëkk bu ko mujj woon ci lay gën a leere waaye jëmmi yaxu téere bi moom dañuy tere ngay xoos nga di ko xoos di ci bind loola ndax loolu am nañu sax day xaram tey day indi téere bi kenn dootu ci amati ak wóolu kenn du ci ma wóolu waaye nag boo xamee ne sa nga bind ci wet gi nag lii ñu wax fii day mel ne xëy na di rëccu xalima la wala boog lii day nuru ne ñoomte la wala damaa jàpp ne xëy na lii bu defoon nii ci lay gën a rafete wala bu jiite loolu léegi ci lay gën a kii ci wet gi koy bind waaye di ko sax bind ci jëmmi téeram bi di ko xoos di ko ci def déedéet mu ne nee na ko jox na ci ndigal ñooñu faqal maa yaxlu sa niiwaana bu muccee musannif aji taalif mel xafuwaat ci rëcc ci maanaa nee niiwaana koy taalif
taalif bi àggal te amoo benn juum boo xam ne li nga bëggoon wax ci maanaam mooy wax boo xam ne li nga jubloo wax maanaam sa wax ji tegtalewul loolu nga ne ñumte am na ci te mu doon ñu rëcc rëcc aw yentu wala mu mucc muallifun aji taalif men la xafara ci pakkasali maanaa ci pakkasali baat xafawaat mooy rëcc rëcc maanaa xafaraat mooy rëcc rëcc baat nee na niwaanu koy taalif ba noppi itam bu taalif ba jaar yoon lépp ba jaar yoon te léegi-léegi sappul xalam la ko dal muy bind baat boo xam ne baat bi mu bind bëgg ko woon bind nee na bëggoon a bind kon nee na loolu foofu la jeexal téere bi ci gannaaw moom ñaanee doglu ngànt jox ndigal képp koo xam ne gis na ci loo xam ne ak lu yées la du ci wut nekk te kooku yàlla ko muy doon borom xam-xam boo xam ne loolu baax mu leer ko bañ a gaawtu ndax moom mi borom xam-xam la neen jox na ko ndigal ci mu ñu motul loola bu dee njumte ñu defar ko ndax nee na kat doomu aadama ko yàlla bindee moom njumte ñoo ànd néew na mu taalif ba àggal te amu ca ay rëcc yoo xam ne ci maanaa yi lay doon loolu ay njumte yoo xam ne ci baat yi lay doon kon foofu la moo li jeex tarjumaan ñi mu bëgg ñëw ci jëmmi téere bi dëgg rek kon mën nañu taxaw ne foofu bu desiti wéyal dëgg bi insha allah allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin haddama alimtu wa sinatama alimtu min ama